salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokki jullit yi ginnaaw bi leen nuyoo jaar leen ñoo yéen ci ay leeral ci li nga xam ne dafa war jullit ñëpp ni ko sëriñ bi waxee kulli zi yuraamun xatman mooy haj makka mu bokk ci ponkul islaam yi gën a jafe ci fànn yëpp waaye mu bokk ci ponk islaam yi nga xam ne bu ko doomu aadama defee rek dañuy njort na adduna gisatulu ko ci jomm waaye dañuy njort ne bu ko defee ca nam ko war a defee desee la tut boroomam dara ci xeetu jëf ndax ni ma ko waxee sànq day dafa bokk ci ponk yi nga xam ne ñoo gën a jafee def ci ay fànn yu bari moo tax tey nag ñu bëgg ci ñëw waxtaan ci indi ci ay leeral ak donte nag lépp mënta mate ci waxtaan wii muy loo xam ne suñ boroom moo ci bégalu jaamam njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw arab yi dañ ko doon def chaque at waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee suñu borom may ko ci ndam lu rëy ndax arab yi bon daan wër kaaba gi am na ci ñoo xam duñ sol yére leen neex lañ ko daan wëree waaye keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fatu Makka waxoon ne bokk na ci ponk yi léegi képp kuy wërati kaaba gi nay tarax laayu daal di waxoon ne mayatun benn yéefar muy wërati kaaba gi kon dafa mel ne si moom dafa na ko ndam lu rëy ndax fàttu na ko ci lu ànd ak benn coono te ñu leen ko mën a leeralal waaye muy loo xam ne tamit kenn warta jug di ko def te xamu ko ne suñ ta waxee te soxat na xultu laqad harama rabbuna ala mukallafin noonu la demee ci aj màkk lépp lu ci jàmbali yëf am na ci yoo xam ne moom li ko mën a xamal am njàng lay doon am na loo xam ne moom dem ba àgg rek moo koy mën a xamal kon aj màkk moom nit waru ko def ci lu mu maîtrisé wut dafa war a fexe balaa mu koo def na ànd ak ñett yi benn mooy mën ko ci wàllum alalam ba du jar ay bor di ci am ba mu gëstu ne moom li ko waroon ci ay bor yëpp fay na ko nga xam ne kooku mën na ko waaye mu am kattan gu mu ko defee mooy bu koy def du jar muy sonal nit ñi ndax ñàkk kattan gi waaye mu doon lu mu xam mooy ci diine mooy mu xam ne lii muy def moom nangam nii la ko war defee leenee la ko war defee xam len noonu rek dana xam bërëb bu ne waagi la mu fa war a def loolu dafa war ci képp ku aj màkk waaye tamit dafa war ci ki nga xam ne mooy aj màkk mu fexe seetal ginnaawam ba ëllëg bu jógee màkk du dégg ñu naan ajam nga di du ajug dara ndax leen fi bàyyi ci bor moos waaye daal leen fi bàyyi ci àq moos waaye daal moom nii la meloon na fexe ba balaa moo dem màkk mu ragg ginnaawam ba dara lu ko nit ñi toppee rek du am ci ajam googu ndax nit ki dañu wax ne bu xasee aj màkk ba mu ko nangoo rek deseetul tur yàlla dara waaye tamit mees na ko boole ci waa àjjana waaye nag nit dana dem màkka njortu ne am na ngën gi aj fekk li mu def lépp lañ koy delloo paas rek la am ak bu ñaa ko tukki yéeg vol wàcc di dund kon loolu mën naa bàyyi xel boobu ci balaa ngaa aj màkk nga xam li ngay aji mooy lan waaye nga am kattan gi waaye nga fexe ragg sa ginnaaw balaa ngaa dem tekki nga bañ koo def ngir puuke réew ngir maa am alal dama war a aji ndax dañ gis sa nit di ajeeka aj te man cee dimbali ñeneen ñoo xam ne mën nga ndax fonk la ni mu ko la waree keneen rek bu ko defee benn nag wàcc na ko na xool ñeneen ñoo xam ne amun matuwaay yi mu dimbali leen ban mën a aji ndax dañ amu yiw ndax dañu war a xam ne Cheikh Ahmadul Bamba li mu gënoon a bëgg ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon waaye nattu yu bëri yeeg xew-xew yi tegaloo yi taxoon na mënu koo def ba tax na képp ku koy def rek na ko ci bàyyiwaale xel bañ ko def ngir puuka réew ak yu sew ci am tamit ñu koy bàyyi xel mooy lu mel ne dem ba ñëw def sa tant bu rëy nit ñi ñëw nga toog ci baas bi ñu lay siyaar lu mën a ñàkk la boo xasee dem ba ñëw moom wool nitu alquran yi ñu jàngal la alquran képp ku la ziyaara fekk la ci kër gi ndax tamit fi nga demoon day bërëb bu mag a mag a mag mooy da ngaa ziyaar di woon yéen sallallahu alayhi wasallam
te fenn fu ne ci ba nga ziyaar yonent bi rek da nga koy jàngee dara. li may wax ne doon na sëkk ñëpp xam ci ne ñëpp a bokk mooy boo demee Makka amut wenn xeet wuy sol wenn yére di ko ñàkk nduróole ak sa morom ñëpp ñoo koy nduróole. foofu des na fi bàyyee xel ne kon Baqiya nii la mel ñëpp ay bokk ni leen suuree duñ xàmmee borom daraja ji ak ki ñàkk daraja waaye des ci xàmmee tamit ki bokk ci askan fee wala askan waa ñëpp rek dañ leen di boole suul. kon des na ko bàyyee xel noonu ci ñi nga xam ne dañuy réeral ci wàllu xeet nga xam ne nag te inna akramakum indallahi atqakum rek moo fi ne. ba tey ki la ëpp alal bu demoon dàll yi ngay sol lay solaat waaye ci bu nu àggee ca Kaaba bu ñu demee ba jàkkaarloog Kaaba gi foofu ñëpp seen xel war naa delluwaat ci yàlla ëllëg bu mu jàkkaarloog seen borom. kon yooyu mën na cee bàyyi xel bu baax te ñu xam ne kilifa gu tedd gu màgg goo xam ne lépp lu nit ku baax mas a jëfal suñu borom jëfam làq na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu bàyyee ko xel ba képp ku ko siyaar ji rek nga fas ci yéene ñi fi ne ak ñi ko amoon yéene suñu borom boole leen yool bi waaye nga def ko ci anam yu sell te dëpp diine te yëpp yoo xam ne rek moom ay puukeeroo la ak wone wo rek nga bàyyi ko ci xel. ak ki koy def tamit na xool alal ji mi aje Makka ndax lew na ndax bëri na ñoo xam ne ñi ngi dem ci lu mel ne ay xeetu natt yi wala loterie wala ñi nga xam ne dañuy liggéey ci yenn liggéey yi nga xam ne duñ ko jàppee ci lislaam liggéey yu dagan dañuy xantewoo di yóbbu ñu bëri ñooña ëllëg alam yàlla rek xam waaye mën na noo am man ñàkk bañ a ma am yoolu ku tukki. yooyu nag mën naa bàyyi xel bu baax di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo dem ca bërëb bu sa tedd ba ñu fasaale ñi fi ne te ñaan réew mi yàlla def fi jàmm. surtout nag nañ ñaan yàlla def ci réew mi jàmm te nu fexe nag ba ñoom ñi nga xam ne ñoo dem buñ ñëwaatee ñu sàmmonteeg diine ji ndax boo xasee aj Makka rek li des lépp si dund rek war ngaa fexe ba lu neex doo ko xàmmeetu lu jaamu yàlla te balaa nga dem tamit sa boru julli yëpp nga fay ko ginnaaw ba fay sa bor yi alal yi ba noppi képp koo xam ne xamatoo ko nga fexe wër ay mbokk xamut nga saraxal ko yéene ko yol bi kon ni ko sëriñ waxee ci Jawharun Nafis rek ci ku yori bor fexe daal ba sa ginnaaw moom na nga ko ragg ba mu seet wicc di ñaan nag si borom nangul leen seen at ñëpp ñi nga xam ne dañoo aji ji Makka di ñaan ñu dem ci jàmm ñibbi ci jàmm waaye di ñaan tamit képp koo xam ne nga ñaanal kilifa tëdd yi ñu yàgg fi lool di ñaanal suñu kilifa tëdd gi nga xam ne def na lu am solo ndax li ma ko waxee rek aj moom kattan na koy def ginnaaw bi mu fi nekk la Sëriñ Tuubaa di ko defal sëriñ bi xool ne mënu ko tànn ci ndawam kam ci gën a wóolu mu yónni ko ngir mu ajal ko te kon loolu ñëpp war nañ cee roy moo xam muy kilifa di kaneen képp koo xam ne rek am nga yéene aj te sa kattan maytuloo ko rek nga xool ko wóolu mu aajal la ndax ponk la bu la war dinaa si mbooloo dafa ñu dégg ak topp ak yeneen ñi waaleykum salaam wa rahmatullah